alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala alhaadi alamin sayidina muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi leen di nuyu di leen gërëm ci déglu bi di ñaan yàlla it mu defal nu ak dégg ak jariñu fan yi ñu weesu kon ñu ngi doon jàng ni yonente bi gàddaay ñëw Madina ba saraaya yi nga xam ni moo jëkk Badar te xare Badar moom di lu am solo ci diine islam ndax mën nañu mooy première guerre bi nga xam ni moo xàjjale diggante jullit buñ daan bundu xataan di ko woyfal ak jullit bu am kattan bu am respect ci adduna bi moo tax ñu koy tuddee al maaraka al fasila. xam ngeen ni xëy na sax jotu moon leeral xaswatu Zil Ushayra waaye xaswatu Zil Ushayra tudd naa ko ci waxtaan wi nu weesu. xaswa boobu yonente bi ci la yónnee woon ay nit di ngir ñu dogale ji dégg bu jógee Xuraysh jëmoon Saam yónniwut sax ay nit moom ci jëmmi boppam moo demoon ñu di leen dogale ji moo àndoon ak lu mat téeméer ak juróom fukk ci ay nit ba ñu demee ba ca béréb ba ñuy wax Zil Ushayra ñu fekk ni jëgg boobu jàll na. jëgg boobu nag bi mu demee ba jógee Saam dëpp war a ñibbi Màkka moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon fugluwaat. bi nga xamante ni jëgg boobu jóge nañu Saam jëm Màkka yonente bi dafa yónni Talha ibnu Ubaydillah ak Saïd ibnu Zayd ni leen dem leen ci wetu càmmoñ bi taxaw foofee ngir leerlul ma mbirum jëgg boobu. ñoom ñooñi ñu dem ba ca béréb ba ñuy wax alxawra ñu toog fa ab diir ba Abu Sufyaan romb leen fa ànd ak jëgg bi ñu daal di gaaw dellu Madina daal di wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Abu Sufyaan romb na fi ba mu ngi dem. boobu mi ngi jaar ci yoon wi jëm Badar te yoon wi jëm Badar ak xur la bu nekk foofu digganteem ak Madina war naa mat téeméeri kilomètre ak juróom-benn fukk. léegi Abu Sufyaan mi ngi romb noonu jëm Badar war a jaar noonu pour dem Makka te booba jëgg bi ñu ngi yanu koom yu mag koom yu Makka yu bare lañ yanu ndax junniy gileem yu ñu sëf ba mu diis ak i alal yoo xam ne buñ ko nattalee du manqué mukk juróom fukki junniy dinaar ci wurus ci li nga xamante ne moom la gileem yooyu sëf ànd ak lu mat ñeent fukki nit ñu koy gàdde ndax boobu it jafe-jafe yu bari yi tax na naka jëkk noonu lañ daan doxe waa Màkka gépp ñooy dajale seen alal jox ku leen doy mu ànd ak ay gileem di dem di wuti marchandise Saam waaye nag dañuy wutaale it ay nit ñoo xam ne ñooy garde marchandise yooyu kon jëgg bi lu mat ñeent fukki nit lañ ko boole lam ñu di ko wattu. mel ni loolu buñ demoon ba jullit yi dogale ko ba jot ci donte la du mën a fay lañ bàyyi ca seeni alal ca Màkka yëpp dana doon lu am solo ci ñoom loo xamante ni daal dina fàtte ab buntu. loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax waa Madina wax jullit yi ni leen jëggub Xuraysh nag nii te lu ëpp ci seeni alal ñoom waa Màkka ma nga ca ma bëgg ngeen jóg dem dogale ji ko ndax léegi yàlla mën na leen ko may ndolleen waaye nag taxul mu forcé kenn ci génn daf leen ko wax bàyyi mbir mi ci seen xaymamte bu ko defee kenn ku ne nu mu ci amee xaymamte rek mën a jóge noonu ngir yaakaarutoon mukk ni xare bu toll nii dana am li ngi yaakaaroon rek ni ab jëgg buñ war a dogale ji te jëgg boobu ñeent fukki nit ñoo koy garder ngir lijjanti naa ay xibaaram ba xam ne mu demee dëgg moo tax forcé wutoon kenn ci génn daf ko bàyyi ci seen i cobar rek leeral leen ko noonu. loolu moo waral ñu ëpp ci saxaaba yi des Madina demuñu ngir jortu ni dem gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di dem du weesu ni saraayaay yee ñu weesu daan demee rek mooy lu ci ëpp daana yabal ab armo mu dem doon tëru ab jëgg bu fa romb far day dikkaat rek ni jàll nañu
wala benn xeex daal du ci am ñu jàpp ni lii it noonu rek lay demee moo tax ñu ëpp ci ñoom génn yoon loolu it tax na yeddul kenn ci ñàkk gi mu ñàkk dem ñun kenn ku demut kenn yedduñ kenn ci ñàkk bu ñàkk dem daf ngir doonutoon programme boo xamante ni force da ci am noonu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajee ngir jóg jëm ci loolu yi ànd ak ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñett am na ci riwaayaat yi ñu ne ñetti téeméeri nit ak fukk ak ñeent am ñu ne ñetti téeméeri ak fukk ak juróom xam naa daal ci dig-digal yooyu am na ci lu mat juróom-ñett fukki nit ak ñaar wala juróom-ñett fukk ak ñett ci muhaajiroon yi am juróom benn fukk ak benn ci ñu bokk ci giirug Aws am téeméeri nit ak juróom-ñaar fukk ñu bokk ci giirug Xasraj waaye nag taxul sax nag génn gi ñu jàppe ko nañu ko war a jàppe dëgg-dëgg waajtaay wa ca warit waajaluñu ko ndax bi ñuy dem ñaari fas rek la ñu àndal yenn fas wi Zubayr ibn al-Awwam moo ko war li ci des Miqdaad ibn al-Aswad al-Kanadi yi moo ko war nga xam ne ñaari fas képp moom la ñu yor ci bi ñuy génn ak it juróom-ñaar fukki gileem yoo xam ni ñaari nit ak ñett ñoo koy awante ñaari nit ak ñett ñooy awante gileem bu kii waree ba sonn bu kii doxee ba sonn war ki waroon wàcc dox ñu topp seen ginnaaw noonu ni dañu ko doon doxale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak Ali ibn Abi Talib ak Marsad ibn Abi Marsad ñoo bokkoon genn gileem bu ñu doon awante waaye dañoo dem ba ci digg bi sax ñu ne ko yow yonente bi yàlla bi te ngaa war te nun lu dox topp ci sa ginnaaw waaye yonente bi ne leen déedéet ndax ëpp leen ma kàttan te gënu leen ma bëggub yor noonu yonente bi bàyyi ca Madina Abdullahi ibnu Ummi Maktoum mu war a yor dëkk ba war a jiite yi julli ga nga xam ne ñaar yëpp moom la ko sant bi mu demee ba toll ca fa ñuy wax ar-Rawha la yabal ku ñuy wax Aba Lubaaba ibnu Abdul Munzir ni ko mu dellu tëye dëkk ba nga xam ne moom la mujj dénk dëkk ba te Abdullahi ibnu Ummi Maktoum yam rek ci mbirum jiite julli gi yonte bi mu ne see arme bi mi ngi jël drapeau bi nga xam ni mooy guider arme bépp jox ko Mus'ab ibnu Umayr al-Qurashi mu doon drapeau bu weex nga xam ni moom mooy guider mboolem arme bi daal di xaajaat mbooloo mi it def leen ñaari quartier benn quartier bi mooy quartier muhaajiroon yi drapeau bu mu jox ko Ali ibn Abi Talib ñu daan ko wooye al-Huqab benn quartier bi ñu di ko wooye quartier Lansar mu jox drapeau ba Sa'd ibn Mu'az ñaari drapeau yooyu moom drapeau yu ñuul lañu léegi xam ngeen ni ab arme naka jekk dañ ko daan séddale juróomi cër moo waral ñu di ko wooye ci arab alxamis ab alxamis saa boo ko déggee rek ab arme lañ ci jóg arme dañ ko daan xaaj juróomi xaaj wutal ko li ñuy wax muqaddima te mooy ñu nekk ci kanam wutal ko lu ñuy wax mu axira te mooy mbooloo mu nekk ci gannaaw wutal ko lu ñuy wax maymana te mooy mbooloo mu nekk ci wetu ndijoor wutal ko lu ñuy wax maysara te mooy mbooloo mu nekk ci wetu càmmoñ ak alqalbu muy ñi nekk ci digg bi kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la séddale arme bi ci wetu maymana mu teg ci az-Zubayr ibn al-Awwam ci wetu càmmoñ gi mu teg ci Miqdaad ibn Amr ñoom ñaar rek nag ñooy ñaari faris yi ci yor ay fas ci arme def ca mujj ga Qays ibn Abi Sa'sa'a léegi nag moom jëmmi yonent bi ci boppam nag mu doon général bi jiite arme bépp noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxe ci arme boobu yi nga xam ni waajaluñu ko daal di génn jaar ci yoon wu mag wi jëm mag ba àgg fa ñuy wax ar-Rawha am fa àggee am fa diir jóge fa daal di bàyyi yoonu Makka ci wetu càmmoñam daal di jàdd ci wetu ndijoor ci fu ñuy wax an-Naziya daal di jëm Badar nag bi mu sooboo mbedd mu ñuy wax an-Naziya ba jéggi
aw xur wu ñuy wax raxqaan ci diggante an naziya ak diggante as-safra mu jaar ci benn xur daal di dem ba jege as-safra foofee ca xur woowu ñuy wax as-safra fi la yónnee ku ñuy wax Basbas ibnu Amr al-Juhani ak Adi ibnu Abi Zaxba al-Juhani mu yebal leen Badar ne leen bu ngeen demee ngeen gëstul ma xibaar yi ba xam lu ngeen di xam ci jëggub Abi Sufyaan boobu. waaye fekk ne Abu Sufyaan te moo doon responsable lu jëgg bi dafa doon ku bari ak moytu ak ku wattandiku ndax xamoon na ne yoonu Màkka dafa fees dell ak danger moo tax fu mu toll mi ngi yónnee moom itam di làmbu ay xibaar ba xam yoon wi baa amul problème fii mbaa kenn nekk fi di gëstu moom itam di lijjanti ay mbiram comme dajee nit laaj la ndax gisoo fi benn jafe-jafe ci biir loolu yi muy laaj nag ci la demee bañ ko xamal ko ni ko Muhammad ànd na ak i saxaabaam bañ génn di la dogale si sa jëkk bii dañuy dogale si bi mu déggee loolu nag la daal di luyee ku ñuy wax Damdam ibnu Amr al-Ghifari yónni ko Makka ngir mu dem sàkku ji ak wàllu ca waa Quraysh ngir ñu ñëw aar si seen jëgg boobu yi bala ko Muhammad nangu ak saxaaba yi ak ñu ma àndal Damdam daal di génn jóg bu gaaw ba àgg Makka am demee daal di yooxu ci biir xuru Makka yooxu ca kaw taxaw ci kaw giréem gi daal di njoof ba kanam daal di wëlbati raxla gi xotti mbubbam arab yi dañ daan def bu ñu bëggee wax lu garaaw a garaaw di leen di jaral wut dara njoof seen bakkan ba xaw ca dagg tuuti xotti ci seen mbubb seen raxla yi ñu wëlbati ko dëpp ko daal di woote ca kaw ni yéen waa Quraysh seen alal yi Abu Sufyaan yoroon Muhammad ma ngi koy dogale moo fi saxaabaam yaakaar naa bu ngeen demee du ngeen leen fa fekk gaaw leen wala jëf mu ko waxee ca kaw nag waa Quraysh daal di jóg ñoom ñëpp waajtaay wu gaaw daal di nag Muhammad moom ñu mu àndal daal dañoo jàpp ni suñ jëgg bi day mel ni jëggu Amr ibn al-Hadrami ba daal ni déedéet da nga xam ne dina xaj na jëggu Amr ibn al-Hadrami yi moom itam romboon nañu ko rek waaye taxutoon sax ñu xuus ci leeral kooku moom la yonente bi yabaloon ca fa ñuy wax an Naxla booba Amr ibn al-Hadrami moo yor ab jëgg yonente bi yabal fa Abdullah ibn Jahsh mu dem dogale ko ba mu ko dogalee ñu am ay jàmmarloo yu dox seen diggante fekk Abdullah ibn Jahsh yonente bi daf ko yabal bind ab bataaxal jox ko ne ko lettre bi nag bu ko teppi te doxoo ñaari fan boo doxee ñaari fan nga teppi ko ba mu demee ba am ñaari fan mu teppi bataaxal bi gis yonente bi wax ko ci ne ko na nga ànd ak mbooloo mi dem ba ca xur sàngam muy Batnu Naxla nga xaar fa jëgg bi may dégg bi jógee Quraysh jëm bi jógee Saam jëm Makka xoolal ma seen mbir noonu rek la ko yonente bi waxee waaye ba mu demee ca Batnu Naxla xaar leen fa bañ ñëw moo ñoom àndaloon ñu dal ci seen kaw ba rey Amr ibn al-Hadrami bañ ko reyee ñu ca des taw ñu jàpp ñaari nit boole jëgg ba indil ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waaye fekk booba dañoo jàppoon ni bis bi mujj ci jumaada saaniya lay nekk ndekete bis boobu mooy bis bi jëkk ci Rajab kon al ashhurul hurum dafa dugg si te weer yi ñuy tuddee al ashhurul hurum dafa doon weer yoo xam ne dañoo araamaloon ku ci xeex araamal ku ci tuur deret loolu aada la woon di nekkoon ci arab yi naka jëkk di dox ñoom biñ jàppee ne bis bi moo mujj ci al jumaada saaniya far yàlla dogal muy première bisu Rajab ñu rey Amr ibn al-Hadrami moom jàpp ñaari nit ñoom àndaloon nangu lañ yoroon ci ay alal dem bis yonente bi sama bañ ko yóbboo yonente bi ni leen xeexloowu ma leen ci weeri xorom yi daal ci tey nanguwut a jël prisonnier ya alal dañ ko andi lit nangu koo laal léegi waa Quraysh biñ déggee loolu daal di nag di ñaawal ab daram lool ni Muhammad léegi xotti na ormay weeri xorom yi ba mu ngi ci rey ay nit di ci nangu ay alal di ci jàpp ay prisonnier bu doon toolu bëree bëri bi ci yonte bi fee teg ba alquran wàccee benn aaya boo xam ni day wax ni yasalunaka an ash-shahri al-harami qitaalin fiihi qul qitaalun fiihi kabir wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidi al-harami wa ixraaju ahlihi minhu akbaru inda allah aaya boobu kon
loolu yi xewoon ci bat na nax la moo sam ak wàccam yoo wax ne ñi ngi lay laaj mbirum weeru arab bi waaye nag nii ñu doxe diggante nit ñi ak yoonu yàlla ak dàq gi ñu dàq nit ñi ba mënuñoo àgg ci masjidil haram loolu yi moo gën a rey moo gën a rëy moo gën a bonet sax ci al ashhurul hurum nga aay bi wàccee wax la yu nag leen tam door a nangoo jël prisonnier door a nangoo jël lañ nangoon ca yàlla loolu yi la waa Quraysh di junj ne Muhammad dafa jàpp ne nag suñu jëgg bi day mel ni jëgg ba Amr ibn al-Hadrami yoroon daal di déedéet dana xam ñëpp demewut noonu daal di jóg waa Quraysh gépp jógaloo ñaari nit rek nekk foofu ñoo fa nekk ci Makka kenn kii benn nga génn wala nga wut ku taxaw sa place génn waaye kenn desul ba ci ñu nekk ci tegu Makka sax dañoo sàkku ci ñoom ak wàllu ñu ñëw ànd si ak ñoom kenn desul ci kilifay Quraysh yi ku dul Abu Lahab te Abu Lahab dafa am ko amee loon bor mu fab ko fi ko amee bor teg ko place am kooku demal ko waaye ñëpp a dem benn giir ci giiri Quraysh yi desut ba mu des Bani Adi yi daal ñoom ñooy ñi nga xam ne kenn ci ñoom génnut dem Badar waaye ñu des ñëpp tamit bu ñu dajaloo gis nañ ni arme bi war naa mat 1,3 ci ay nit ci njëlbeen bi am nañ ci ay fas lu mat 100 fas am nañ ci ay mbubbi koŋ lu mat 1,7 ay giléem yu bare bari yoo xam ni kenn xamut leen ba nu mu toll léegi Abu Jahlin moo doon général bi jiite arme boobu Abu Jahl ibnu Hisham ñi nga xam ne ñoo yoroon wàllu dund ba di leen dundal 9 nit lañ ñu bokk ci ashraafi Quraysh danañ def bis bu set danañ rey 9 giléem mbaa ñu rey 10 giléem bu ñu reyee tey 9 giléem boo léegi ñu rey 10 giléem ci noonu yi lañ nekkoon ci wàllu dund bi waaye bi ñu waajee ba dem des ci am na benn problème bu posé muy seen diggante giir ga ñuy wax Bani Bakar dafa amoon ay mbañante yu yàgg ak i xeexoo yu am seen diggante ñu xalaat ne waaw ñun bu nu waajandoo ñun ñëpp jóge màkk dem te Bani Bakar ñu ngi ci suñ ginnaaw ndax bu ñu nu doxee ginnaaw danañ nekk ci diggante ñaari sawara ndax Muhammad mi ngi ci suñ kanam di sunub noonu Bani Bakar sunub noonu lañ ci ñu ngi ci suñ ginnaaw nekk diggante ñaari sawara yooyu problème loolu def na leen problème bañu nattale waaye Iblis feeñu leen ñu ngi yor melow ku ñuy wax Suraaxat doonoon sangu Bani feeñu leen ñu leen loolu maa ko garanté kenn du leen bàyyi ko gannaaw maanaam dara du leen bàyyi ko gannaaw lu leen naqare loolu moom féete naa leen ci côté boobu seen xel dal ci loolu ñu daal di jóg nag daal di génn ñoom ñëpp nag comme ni ko yàlla waxee bataran wari ak naasi wa yasudduna an sabilillah jóg ngir sékkëre wu ak njëstal ak di tere yoonu yàlla ñu daal di jóg bu gaaw jëm wàllu càmmoñ ci jëm Badar ñu ngi soobu bi ñuy dem ñu ngi jaar ci yoonu xuru Asfar jaar fa ñuy wax Qadid jaar al Juhfa bañ tollee foofu ci Juhfa lañ daje beneen leetar bu bàyyeekoo ci Abu Sufyaan mu di leen wax ni leen da ngeen a génnoon ngir aasi seen i alal ak seen jëgg ak seen i gaay waaye yàlla musal na ko mën ngeen a dëpp ndax fekk na weesu na fa ko yonente bi waroon a mën a dogalee ba noppi daal leen di bind leetar bi dajeeg ñoom ci foofu ñu wax ak Juhfa Abu Sufyaan ana nan la ñëwee ak nan la muuse ba jëgg bi rëcc yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abu Sufyaan bi muy dox mi ngi jaaroon ci yoon wu mag wi nga xam ne moo romb Badar jëm Màkk waaye moytu gi mu doon moytu ak gëstu yi mu doon gëstu dafa dem bi mu demee ba jub Badar dafa jiitu ji jëgg bi ñu nekk ci ginnaaw mu jiitu dox ci seen kanam bi muy dox dajee ku ñu wax Majdi ibnu Amr daal koy laaj ne ko arme Muhammad bi may dégg xamoo ci ñoom dara ndax déggoo ci ñoom dara kooku ne ko déedéet fii de gis moo fi dara lu muy tiit waaye nag gis naa ñaari gawar yoo xam ne ñaari ñu war ay gileem ñëw ba ci tund wi ñu yësal fi wàcc naan ci seen i bidon daal di waraat delloo loolu daal gis naa ko Abu Sufyaan daal di gaaw dem ba ci tund woowu mu xool fa ñu yësaloon gis fa neefare gileem mu jël ko ba mu ko tojee gis ci ay saalitaan rab mu yaa lii de gileem yu Madina la kon xalaat yu set yu saw yooyu lañ doon def pour di moytu ba mu ne lii gileem Madina la daal di dëpp ba mu demee dañu jeg gawar ba daal di wiire yoon wa ba jaaratuñ ñëw ba loolu moo ko mos daal di wiire yoon bi dañ jaar nen dem nen lu jëm soow jëm ci tefesu géej kon foofu la jaar ba mucc mu jëgg boobu moom Abu Sufyaan ci ak ñaw daal di nag yónnee leetar boobu mu yónnee waa Màkka mu dajeeg ñoom ci jox fa ni leen li ngeen doon moytu
ak di aar seeni alal yàlla musal na ko mën ngeen a dëpp waaye bi lettre bi àggee waa Màkka jot lettre bi jàng daal ni kon luñ dëpp ndax leen mu taxoon a jóg li jënti ko waaye Abu Jahlin ak xanaa dogalub yàlla rek Abu Jahlin ak réem ak dogalub yàlla bu agsi daal ni leen déedéet duñ dëpp fokk ñu àgg ba Badar bu ñu àggee ba Badar am fa ñetti fan rey fa ay gileem lekk fa ay ñam naan fa sàngara jigéen ñi tëggal nu arab yëpp dégg nu dégg dox ji ñu dox ak mbooloo mi ñu àndal dinañ continuer diñu weg ba faaw waaye dëpp mu gis ko def Abu Jahl moo génne xalaat bi ñu xalaatuñu def dañuy dem ba Badar ñu defal bi mu waxee loolu am na ko ñu wax Axnas ibnu Shariq moom seenu àndandoo la woon boo xam ne dañ ko woowoon ak wàllu rek mu ñëw di leen jàppale moo doon kilifa Bani Zahra Axnas ibnu Shariq moom da leen ne man de li ma gis mooy ñu dellu waaye ba mu joxee ndigalul dellu ñu gàntal mooy lam digle mu daal di ànd ak jiiram te boobu matoon na ñett si daal di ñu ngi def ndax bañ leen di ànd ba ñuy ànd see yéen nag dañ doon ñëw ngir dimbali leen ci jëg bu ñu war a nekk waaye ginnaaw mucc na ak ñun duñ ci demati léegi ndax amuñ jot boobu daal di dëpp kookee di xare bi amee ba rey gu metti googu am ci ba kilifa yi Quraysh yëpp daje Bani Zahra fa lañ doxee fonk ba fonkeel gu ëpp gañ ko fonkoon ngir xalaat boobu mu leen andi li werante woowu amee Banu Hashim ñu ci bari it wax Abu Jahl ne ko nag li wér mooy dañu war a dëpp waaye mu gàntal dëgër bopp daal di ànd ak arme bi léegi nag ñu ngi toll ci junni nit ginnaaw bu Bani Zahra dëppee jëm Badar bañ demee ba jege Badar ci benn deeñ bu nekk ci catul xurwa foofee lañ wàcc bañ wàccee foofee fekk yonente bi moom moo ki gaayam ña nga doon gaaw di gaaw lool ngir bañ jëgg bi di leen rëcc fu ñu romb rek danañ laaj mbiri jëgg bi fu ñu romb laaj ba xam luñ ci xam ba agsi ca xur wu ñuy wax xuru Zifraan fa lañ wàcc ñoom yonente bi moo ki saxaabam ci xur wu ñuy wax Zifraan fa lañ wàcc foofee nag bañ fa wàccee fa lañ déggee ni waa Quraysin génn jóg nañu ngir aar si seen alal yooyu te mbooloo mu bari lañ léegi nag kon mbir mi soppi ko na ndax lim soppi ko mooy yonente bi muy jóg ab jëgg bu yor ay alal ñeent fukki nit di ko garde ñoom la jógoon pour gas ni ci def àndoon naag lu mat ñetti téeméer nit waaye am te lu mu dégg ñu ne waa Quraysh gépp jóg nañ te mat nañ junni nit ak nangam waaj nañ seen waajtaay gépp ngir gàttandu si leen pour di aar si seen dégg boobu kon mbir mi soppi ko waaw léegi kon luñ yaakaarutoon am na li mu amee nag ana luy pexe yonente bi xam na ni menn pexe amul mudul jéem a avancé jéem a ñene te jëfandikoo ak njàmbaar te fas yéene xeex loolu la gis muy pexe te si ku wut ni yonente bi bu bàyyi woon waa Makka ñu wëndeelu ci xur wi nu mu leen neexee mu dëpp ngir bari googu ñu bari si ku wut ni kon bu boobaa ñoom seen doole dana gën a yëkkatiku moom bi dooleem dana gën a manqué te fañ ko tegoon danañ ko gën a wàññi te it bu demutoon dogali ji leen mën naa am ñoom danañ agsi ba biir Madina te bu boobaa xeex ba fa li gën a métti loolu lépp da ci mën a am léegi nag yonente bi daal di dajale saxaaba yi léegi mbir mi de soppi ko am na ci ndax dañoo jógoon di dogale ji ab jëgg waaye dégg naa waa Makka ànd nañu ñoom ñëpp mat nañu junni nit ak nangam yor seen i ngànnaay ñëw ngir xeex si ak ñoom ana lu ciy taxe luy seen xalaat da leen daje ñoom ñëpp laaj leen lu ciy seen xalaat boobu leen laajee lu ciy seen xalaat wax leen it ni leen yàlla nag xamal na ma ni ma benn ci ñaari kuréel yi moom dinaa ko am mooy kuréel bi yor marchandise mi wala kuréelu Makka ba léegi nga xamante ni mbooloo lañ mu ànd di ñëw loolu moom yàlla wax yéen ma ko ba ma xam ne dinaa ci am benn waaye lu ci seen xalaat ba mu leen waxee lu ci seen xalaat am na ci xol yoo xam ne diital nañu ragal it ni loolu buñ ci duggee du sotti am na sax ñu jot loolu ci seen xalaat li ñu gënoon a yéene daal mooy dem jëkk bee nga xamante ne moo yor alal ji daal ñu dem occupé ko nangu ko waaye nag léegi xeex bu toll nii moom léegi bàyyiwuñ ko woon xel daal di lay it ni yonente bi kat bi muy woo waxuñu woon ab xeex ba tax ñu mën koo waajal léegi jëgg bi dana waxoon xeex bi waajaluñ ko woon bi ñu génnee xalaat yooyu yàlla sax wàccee nañ ci loolu ayat alxuraan di leen yedd
wa is ya'idukum allahu ihda ta'ifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum mu ni yàlla dool na leen ni benn ci ñaari kuréel yi moom yéen a koy moom waaye nag yéen ngeen bëgg li ci gën a jàpp daal moo leen gënal moom ngeen gën a bëgg ca dee nga xam ni seen tedd nga ak seen kàttan ca lay feeñ waaye boobu kon diital jooju ñu doon def ci war a jàll Badar ngir xeexe ak ñoom moo tax yàlla wàccee ko yedd leen yeddaange jooju waaye nag ñee doon kilifay mbooloo ma di Abu Bakar dafa jóg wax ju rafet joo xam ne wax jëpp ak ngëm la feese ak fas yéene volontaire ak topp ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko bëgg Umar ibn Khattab jóg moom tam daal di wax joo xam ni lam tekk lépp mooy volontaire ak topp ndigalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ni mu ko diglee ku ñuy wax Miqdaad ibn Amr daal di jóg daal ni yonente bi yow yonente bi yàlla bi wéyal ci li la yàlla won nun ñoo ngi nii ànd ak yow giñ naa ci yàlla ni li Banu Israil waxoon Moussa de ñun duñu la ko wax Banu Israil dañoo waxoon Moussa ne ko izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna haahuna qaa'idun demal yaag sa borom ngeen xeex waaye ñun fii dañuy toog loolu la Banu Israil waxoon Moussa waaye ñun de giñ nañ ci yàlla ni duñu la wax loolu ñun li ñuy wax mooy izhab anta wa rabbuka fa qaatila inna ma'akuma muqaatilun demal yaag sa borom ngeen xeex danañu ànd ak yéen xeex ñun loolu la ñuy wax loolu yonte bëgg ci lool mu daal ci dool ne ko giñ naa ci yàlla mi la yónni ci ak dëgg ne boo àndoon ak ñun di dox ba fa ñuy wax barkul ximaat te barkul ximaat ma nga nekkoon ci gën jaa sori Yaman boo jëmoon ak ñun foofu yi day danañ la topp di góorgóorlu ba baxi àgg foofu wax jooju nag bu ñu ko waxee loolu dégloo yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ñaanal ko aw yiw waaye ñett ñoo ñuy waxagul nag ñoom ñépp ci muhaajiroon yi lañ bokk te muhaajiroon yi ñoo gën a néew ci arme bi kon yonente bi bëgg naa déglu xalaat bi lansaar yi di génne ndax ñoo ëpp ci arme bi te it ba muy jaayanteeg ñoom ca bay'atul aqaba dafa mel ni la ñu waxante woon mooy danañ ko dimbale ci biir Madina waaye ndax fu ñu génnee Madina dana ci bokk wala du ci bokk day mel ni loolu kon mat naa bàyyi xel moo tax yonente bi bi ñuy waxee ba noppi it mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat bi mu ne yéen nit ñi wax leen ma seen xalaat loolu te fekk lansaar yi la ci jublu ki nga xamante ne moo leen jiital lansaar yi di te yor seen drapeau di Sa'd ibn Mu'az daal ne ko yow de yonente bi dafa mel ni nun nga jubloo wax yonente bi ne ko waaw mu daal di jóg wax ju rafet di fees dell akuk ngëm akuk cofeel ak waajtaayu volontaire rek ndax dañu ko nun day dañu laa gëm dëggal la seere nañu it ni li nga indi mooy dëgg loolu it ci leen joxoon suñuy kóllëre ak suñuy pas-pas ci fas la yéene déglu ak di topp seen ndigal kon nag wéyal ci li nga bëgg giñ nañ ci yàlla mi la yónni dëgg giin boo demoon ci kanamu géej gi xuus ko ànd ak ñu ne danañ ko xuus topp ci sa ginnaaw kenn ci ñun du des ñun de ba ñu nga dajeeg say noon tey ba ñu nga dajeeg ñoom ëllëg fuñ dajeeg ñoom danañu muñ ay muñkat lañu ci xare bi waaye dëggu lañu ci daje it te it yàlla mën na laa woon lu seral sa xol ci noonu kon nag doxal ala barakatillahi waaye bi mu waxee wax jooju moom itam yonente bi loolu dëgloo ko lool ba indil ko sax ak cawarte mu daal di sawaraat daal ni kon nag dox leen ñu dem te ngeen bég te xam ne yàlla de dël na ma benn ci ñaari kuréel benn muy jëgg di mbaa mbooloo mais daal ni leen wallahi giñ naa ci yàlla ne dafa mel ni maa ngi gis fa ñuy daan ñoom kenn ku ne fa ngay nërne lu nga xam ne mooy sa daan kay maa ngi jàkkaarloo moom léegi nag noonu la ñu waxtaane biñ àndee ci ay kàddu yonente bi daal di laxas jógee ci xuru Zifraan daal di jaar ci mbeddum dëj mu ñuy wax al asafir daal di fay bàyyi ko dem ci dëkk bu ñuy wax ak diya daal di bàyyi xanaan te xanaan mi ngi doon benn beñ bu mag mu bàyyi ko ci wetu ndijoor daal di wàcc fu jege Badar wàcce fu jege xuru Badar woowu foofu nag bañ fa taxawee ba wàcc fa mu jóg moog Abu Bakar nag di xoolal boppam ba xam lan lay gis ba ñuy wëndeelu gis genn góorug arab yonent bi laaj ko ne ko waaw loo xam ci waa Quraysh waa Makka ak Muhammad mi ma dégg ñu ne ñoom duñu bëgg a xeex da ko laaj ñaari arme yëpp ñu bëgg a nëbbu bëgg góor gi bañ a xam sama dara dañu ko Muhammad ak ñi mu àndal ak waa Quraysh ana loo dégg ci ñoom damaa dégg ñoom dañoo am ay jafe-jafe góor gi ne ko du ma leen ko wax te waxu leen ne yéen fu ngeen bàyyi ko wax yonent bi loolu yonent bi ne ko boo nu waxee nu wax la
góor gi ne ko waaw kon noonu lay demee yonent bi ne ko waaw góor gi ne ko man de li ma dégg mooy Muhammad bi sàngam la génn bu fekkee kama wax na dëgg nag jamono bi ñu toll barab sàngam la war a toll daal di wax béréb bi yonent bi wàcc nett daal di ne ko waa Quraysh dégg naa bis sàngam la ñu génn bu fekkee kama wax na dëgg jamono bi ñu toll barab sàngam la ñu war a toll te fa mu wax it mooy nett fu waa Quraysh nekk yow fi arab mak góor gi la wax boobu àggalee yoon daal ni yonent bi yéen ak yéenee ñaan yonent bi ne ko nax na mim maa i ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp daal ko yoon gi na góor gi taxaw fa naaf na waaw ndoxum la ndax ndoxum ne araab la jël wala ndoxum barab sàngam waaye moom lëntal ne ko ndax wax na ko ba noppi mu ne ko nax na mim maa i ñun ci ndox lañ bàyyi ko daal dëpp daan taxaw fa sax def di ko déglu ba góor ga mën a set misaal moom góor ga taxaw fa jaax naa waaw ndox moom war a doon kon noonu yi bi yonent bi delloo ci arma ba ñu toog ci ngoon googi ca ngoonu bis boobu mu yablewaat ñu gën a gëstu ci waat defaat ay gëstu ba xam lan la ñuy xam ci xibaari Quraysh mu yabal ñett ñu bokk ci kilifay muhaajiroon yi muy Ali ibn Abi Talib ak Zubayr ibn al-Awwam ak Saad ibn Abi Waqqas ñu dem ba àgg ci ndoxum Badar fekk fa ñaari xale yuy root di rootal waa Makka ñu jàpp leen indi leen ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu leen indee dañoo fekk yonante bi di julli waaye ña fa toogoon laaj leen leen yéen fu ngeen bàyyi ko ñu ne ñun dañuy rootal waa Quraysh ñun yónni pour ñu wutal leen ndox waaye mbooloo mi jàpp nañ ne xale yi dañuy kan xaj na xale yi Abu Sufyaan la te boobu seen xel génnagul ci ni rek jëgg ba Abu Sufyaan yoroon daal ca la seen xel gën a nekk ci ne xaj na moom la ñuy dàq waaye arme bi ba léegi gëmaguñ ko dëgg gëm ñu jàpp xale yi sonal leen lool dóor leen dóor yi métti métti ba xale yi bi ñu amatul pexe ñu ne ñun kon Abu Sufyaan mu yónni bi yonte bi salmale ci julli bi yedd leen ni leen waaw yéen bu ñu leen waxee dëgg ngeen dóor leen ñu fen leen ngeen bàyyi la wallaahi gënay Quraysh rek li ñu leen jëkkoon a wax mooy dëgg ci ñoom daal di woo xale yi moom ci boppam laaj leen moom yonte bi ni leen waa Quraysh ana fuñ nekk xale yi ni ko ñi ngi ci ginnaaw beñ bii ngay seen ci catul tund mu ne ko ñaata lañ yonte bi ni xale yi ñaata lañ xale yi ni ko ñu bari lañu def yonte bi ni leen nu ñu toll xale yi ni ko xamuñu ñu toll yonte bi ne bés fet ñaata la ñuy rey mu ne ko danañu rey juróom-ñeenti bi la boole gi ñu rey fukk ak juróom-ñeent yonte bi ne kon ñoom ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni ci lañ toll kon mbooloo mi ci diggante juróom-ñeenti téeméer ak junni nit ci lañ toll daal di leen ñan ñoo ci nekk ci kilifay Quraysh xale yi ni Utba ak Shayba ñaari doomi Rabia ña nga ca Abul Bakhtari ibnu Hisham ma nga ca Hakim ibnu Hisham ma nga ca